man la Modou Gueye coordonnateur coalition Baol Jotna donc tey. Vous avez effectué un déplacement devant le porte-parole du Khalife pour effectuer votre ziar. Est-ce que vous pouvez revenir là-dessus? Bon, donc aujourd'hui nous avons effectué une visite, une ziar comme tout talibé mouride, donc auprès du Khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, donc pour lui donner notre modeste contribution, c'est-à-dire que c'est des machines de lave à main, donc que nos partenaires nous ont donné et que nous avons gracieusement offert au Khalife général des Mourides. Parce que nous sommes en pleine maladie. Donc, il est de notre devoir, en tant que natif du département de Mbacké, en tant que natif de la commune de Mbacké, de venir apporter notre modeste contribution donc, pour le Magal de Serigne Touba et vraiment pour éradiquer la maladie. Votre contribution est composée de quoi? Non, la contribution, donc, elle est composée de 5 machines donc, et d'une enveloppe dont je ne dévoilerai pas le montant. Est-ce que vous avez mené des sensibilisations Donc des sensibilisations, on les a menées depuis très longtemps. Depuis le début de la maladie, nous ne cessons donc, de lutter et de conscientiser les populations donc, pour vaincre la maladie. Ça, nous le faisons depuis très longtemps. Donc Serigne Bass d'abord il nous a remerciés. Il nous a aussi donc, dit qu'il nous met en rapport avec le Khalife général des Mourides, donc qui va prier pour nous, pour que notre coalition aille de l'avant. En dehors de cela, donc, nous avons mené beaucoup d'activités. D'abord, au niveau des Dara, donc, nous avons distribué là-bas des gels, donc, des produits, des satellites et tout ça. En faisant ça aux Dara, au garage, aux chauffeurs et aux apprentis. Là où le lieu où la fréquentation elle est nombreuse. Donc, man la Modou Gueye, coordonnateur coalition Baol Jotna. waaw dinañ ko def rek comme talibé murid lañ dëkk Touba dëkk Mbacké donc tey màggal bi bu jubsee coalition Baol Jotna bi nga xamante ne nii docteur Abdoulaye Niane ak Pape Cissé ñoo ci nekk di liggéey ñu ànd ak ñoom di liggéey ñoo apporté seen contribution pour jàppale ko Khalife général des Mourides xeex feebar bii ñuy wax Covid 19 di ñaan yàlla nag su màggal gi ni mu ñëwee nii xeex bi feebar bi jóge fi noonu bu ñu paree màggal dañu wax ne lii activité boo xamante ne nii yàgg nañ ko def donc di jàppale daara yi di jàppale sëriñ si di jàppale waa Mbacké parce que bi feebar bi commencé dem nañ ay activités yu bëri yu ñu def dem nañ ci garage yi gis ak chauffeur yi gis ak apprenti yi bàyyi fa suñuy satala bàyyi fa suñuy produit moderne bàyyi fa suñuy gel dem nañ tamit ci bàjjenu gox yi waxtaan ak ñoom pour ñu sensibiliser ku nekk gox ba nga nekk nga mën a wax ak nit ñi sensibiliser leen ba feebar bi man fi jóg. waaw sëñ Bass Abdou Khadre dalal nañu ñaanal ñu sant ñu parce que nee na comme ay taalibe ngeen lii da ngeen ko war a def li ngeen def nii wax dëgg yàlla nee na dana àgg ba ca sëñ Mountakha na ko lii yaa coalition Baol Jotna def bi Abdoulaye Niane jiite ak Pape Cissé dana ko àggee parce que machines yi ñu ko jox c'est des machines haut de gamme machines yu sophistiquées la moom lan jébbal sëñ bi pour maanaam muy suñu participation ci màggal gi ñu mën a xeex feebar bi